yalla na yalla tek ci mom loxo seigne tiar no mang lay bay nga nuyo mbokki may jéglu bu bax nak alhamdulillah rabbil alamin والصلاه والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki julliti ngi len di nuyu di len ziyare fuñu mën ta nek ci adina bi di ñaan yalla yalla defal ñu tawfiq at-tayyir bihimmati مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم jerejef seigne tierno yaangi bayiko fi nga xamanteni mom moy cité jile mbay ci bori brioche doré bu jamalay ab serigne dina dëkk cité jile mbay alhamdullilah cité bi de quoi la rek comme de quoi yeb mu cher lol alhamdullilah rek sante yalla bu baax ma sha Allah jerejef alhamdullilah serigne tierno ndax da ngay sét def li di sét الحمد لله رب العالمين ميغي سانت يالا بو باخا باخ دي جولي سي يونس تبي صلى الله عليه وسلم دي واخ ني نون اي جولي لاني تي اي دومي خليفه لاني بو خامتاني كون خام لاني سي ريومي موي تيرن نورو با تيرن نورو با مو جانغال سيرين يو باري موم تيرن نورو با والله لولو دغال يار نيو باري سي ريومي اك سي بيتي ريو باري نانيو ما في دالال ньо خامتاني جانغال نالين الحمد لله لولو دغال يوم غاي نجابوتام مان ماي جابوتام موم موي سما واجور بو غور نيو كوي زيارو باخ ديكو نيانال يالا يالا ديفار كو توفيق تيشير بهمتي مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم di wax ne xam-xam bii nii nga xamante ne moom lay nar a waxtaanee fii tey soo demee ci téere bi nii njëkk jàng mooy lex dari yu nga xam ne ku mokkal alquran moom lañ lay njëkk dalal ma ngi wax ne wala yahillu lahu an yafala fiilan xata yaalama xukma allahi fihi mu ne di du dagan ci jullit nga jëf-jëf joo xamante ne xamoo lan la lay yàlla atte si jëf boobu noonu kon jullit lépp lu muy def rek na xam ne yàlla nan la koy atte si jëf boobu noonu nga xamante ne xam-xam bii nga xamante ne mooy xam-xamu docteur jànn si loxo yonente yàlla mohammad salallahu alehi wa sallam nga xamante ne yàlla moo ko yónni mu gën si yonente yëpp jamono moo nekkoon président bi moo doon faj ñu feebar ñëpp dëngati loolu yëpp mu ngi koy amee ci barke barke ki nga xamante ne moom moo ko yónni mu ngi ko jëlee ci alquran dañu tënk rek soo jëlee ci xissa bu gudd yonente yàlla ayuba bi nga xamante ne yàlla nattoo na ko feebar feebar boo xamante ne feebar bu doywaar la yàlla moom moo njëkk a santaane ne ko jëlal nga sangoo li li nga naan ko soo demee ci surat saad mu ngi ko naan urkud bi rijlika haada muxtasilun baaridun wa sarabun bi yonente yàlla ayuba tawatalee boromam feebar bi ne ko feebar bi sonal na ko mu ne ko jëlal lii muxtasilun lii da nga koy sangoo mu ne ko lii baaridun wa sarabun lii da nga koy naan bi ko yonente yàlla ayuba sangowee lii mu naan lii ci lu ko yàlla defal tawfiq ci feebaram boobu kon mbooleem li nga xamante ne feebar la imma nga xam koo la nga ñaax koo xam soo delloo ci alquran ak sunna yàlla mun na la ci defal tawfiq bu baax a baax waaye ci lépp mu ànd ak nga am njort bu rafet ci yàlla nga am njort bu rafet si jaamu yàlla yi parce que yonente bi salallah ai sallam wax na ne ñaar yi dara gënu leen mooy rafet njort si jaamu yàlla ak rafet njort si jaamu yàlla yi yàlla wax na chadul xusi ana inde zanni abdiya biya man yàlla maa ngi jaam bi fu may njortoo maa ngi foofu kon yàlla neen yàlla may loolu ci daraje yonente yàlla mohammad salallah ai sallam seet bi nga laaj ci nag yonente bi salallah ai sallam wax ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istasaara yonente bi wax na du perte mukk képp koo xamante ne balaa ngay def benn mbir nga seet lépp lu la ci yàlla woon nga xam ko mu ne du rëcc mukk koo xamante ne yaa ngi dugg ci mbir nga diisoo ci ak nit ñi ak jaamu yàlla yi kon docteur sax soo demee ci moom dégg nga balaa muy xam lan moo la dal daf lay consulté war na mu consulté la mu xam lan moo nekk ci yow yoonu ñaan yàlla point bu njëkk mooy istixaar mooy seet nit ki balaa ngay xam lan moo nekk ci moom dégg nga danga koy seet li la yàlla woon ci moom nga wax ko ko su boobaa borom bi dina la utal solution solution nag dina génnee ci seet li ki mel ne sarax wala ay tegtal yoo xamante ne soo ci jaaree incha allah taala yàlla dina la defal tawfiq surtout sarax doomi aadama yàlla mu ngi ko tënk ci ñent yi li naan maa iyu wala xawaa iyu wala naari yu wala turaabi yu yaa ngi dégg nitu ndox wala suuf wala safara yàlla koo gis rek mu ngi tënk si ñent yooyu te nag sarax ci biddiw lay génn yaa ngi dégg soo ko xoolalee rek yàlla mun na ko feeñal ay sarax yoo xamante ne bu ko defee yàlla dina ko defal tawfiq sarax mun na faj aajo sarax mun na faj aajo nit waaye sarax dafay tënku ci biddiw ci biddiw dafa mel ni suukar nga jël ko nga def ko ci ndox dafay seey
nitu ndox dafa am sarax yiñ ko wara gennel nitu safara dafa am sarax yiñ ko wara gennel kon lele nga setal nit xol ne ki jarul ñuy bind diko jox waye bu defé sarax sarax rek hajjam faju ci kat hajjam faju lan ngay sété man sama set xam nga ku ne so xamé waxé xal pula rek nga wax ramlu ramlu mu nekk set bo xamantene bu fi yagala ñun ñu am ci loxo bu gudd ma sha Allah muy souf surtout yeen peul mom lañu sété dina ci ñew ci li nga xamanteni yeen surtout mom moy doon li nga xamanteni moy sen fort ki nga xamanteni moy seigne tierno ma fateli len ne rek mom lañu daral mi ngi dëkk cité ji limbay ci boori brioche doré bu jamalay jamalay 2 deuxième porte bu fekkenteni soxla ngeen ko rek mën ko wo ci 77 929 27 24 77 929 27 24 wala 78 016 84 84 numéro yi danañ ko tek fofu ci souf écran bi 78 016 84 84 nama ko roxé tégal fofu ma répéter ko encore 78 016 84 84 wala 929 27 24 77 929 27 24 suko défé ñu mën ko jot set bi ramlu mo ci ëpp li ngeen di def ak li saxar mais li ngay fajé alcorane lay doon wala reen wala jet parce que gis na peul bëgg na jet torop wa alhamdullilah ñun li ñu fajé ñaar yëpp dañ koy liggéey moy alcorane ak li nga xamantene mom lañ doon ci suñu mam yi moy walu reen ak jet ak sunguf mu nekk lo xamantene xam xam bu efficace la masha Allah yalla def ci tawfiq lol lol ya ngi deg waye dañu ñew rek ci li nga xamantene mom moy ci walu garab yi amna garab bi nga xamantene garab bu doy war la magi hal pulari ñu may setan ya ngi deg xamnañ limay wax bu baakha baax comme ni ngay waxe alquran lepp yalla mu ko def ci suratul fatihatul kitab waye fatihatul kitab yalla mu ko dexeñ ci batu bismillahir rahmanir rahim waye batu bismillahir rahmanir rahim yalla ngi def ci mbon mi ci tombe babi garab yi tamit amna nonu mbolem garab yi garab bo gis amna lu muy safara waye amna garab bo xamantene mu ci Allah bi dina junju tour bi mag ñi xamnañ ko muy ban mu garab bi ya ngi deg ci new lay sax ya ngi deg new la naw di len koy wax waye new bobu nonu dafa am garab buy sax ci ko am du bok ak mom ya ngi deg ñi xam garab xam nañ garab bobu ba deg na ko bok mu jafé am lool wa so doxé gis ko ci Allah nga né ma ngi dem kër ga am luma ko jëlé so ñëw do ko fekkat wala mu soppali ku jaan ya ngi deg mu nek garab bo xamantene mbolem so doon outé pour garab pour safara soko gisé saaju fajuna ñun garab bobu lañu fajé soxla jaamu yalla yi mbolem li nga xamantene moy jafé jafé ya dina moy li nga xamantene moy fébar wala nit ko xamantene amna jafé jafé adina imma moy ñak wala ay tolof tolof ay chat lamine ubbeku moy tal ni tak ni moy nit nga tal ko mu tak ci garab gogu nonu len koy liggéey ci carton yalla insha Allah taala waye li nga xamantene tamit moy xam xamu jat mu nek ay baat yo xamantene suñ ko waxe nga deg ko nga xamne nga den koy xam limuy wax fekk yalla nga def ci bir baati mbot bo xamantene mom rek moko xam soy ñaan yalla lughatul arabiy moy lughatul qur'an ci la yalla wacce lughatul alquran mu nek langage bo xamantene langage bu yalla barkel la yonati bax na ne bëgg na arab ngir ñett man arab la alquran arab la lak biñu lak aljanna arab la so ne rabbana atina fi dunya hasanatan ya nga wax ne yow yalla yalla nang mo may ci adina nangam nangam xom nga ne salali muhammad wa ali muhammad salali muhammad ci sandi julli ci yonati bi sallallahu alaihi wasallam ya nga deg jatt yu baxep non lañ koy tijé moy julli ci yonenté bi sallallahu alaihi wasallam bo so ko commencé say jatt ya ngi dégg mu nek xam xam bo xamantene moy xam xamu joni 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 tour bu siw la ci jamono ji ni ñu nek waye du ay wari du ay transfert d'argent xam xam bo xamantene mu ngi fekk bax ci peul moy nit ci nek amerique wala france mu am jafé jafé légui légui nga jël fas nga jatt nga sanni ko mu dal ci nit bi lolu moma jaaxal ci peul surtout ñi nga xamanteni ñom nga bokkal ak fi ngeen jàngé am ngeen xam xam bu sew bo xamanteni fas la wala nop nop wa moy nit lutax lolu nek sen for yeen nop wa nop alhamdullilah suñ for la yalla may ni ci waye nak legi jamono bi dafa soppeku lu dut ci ñaar lay teunku ko am jafé jafé adina deug deug wala ko xamantene dafa am ak problème ak soxnam yaangi deg wala ko xamantene da fay bëgg takk jabar ci yu mel nonu
dañ koy def waye duñ ko def ci li nga xamantene ay mbiru tiaxan la ay mbir yo xamantene mbir yu soufé la yaangi deg nit ki su amé jafé jafé nek fu sori mon nga jël jatt légui légui nga jatt ko ay tour rek ci ngay sukkandiko nga sanni ko mu tacc ko mir bi nga xamné li nga bëgg am nga ko soko owé mune la ma sha Allah li ma soxla won yalla maynamako lolu moy xam xam joni joni touru joni joni fofu la joge moy xam xamu jatt jatt nga xamanteni li nga bëgg dang koy am légui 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 mais bu boba mba dina durer alhamdullilah xam xamu jatt da fay durer sans départ ci ning koy liggéey légui tay ji ko xamanteni amon na ben problème bëgg nga jattal ko lo xamanteni nit pour mu jot ci mom dara wala koku bëgg ko est ce xam xam bobu mi ngi fi ba légui té wër na ni boko boko mo ngi fi nim fi nekké won demb ak bër ci demb li fi mësa jog yalla du maye di nangu waye xam xam joni joni so gisé ñu naan joni joni lu muy firi moy légui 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 moy nga am cas urgent nga taxaw nga jatt légui légui yalla defal na tawfiq ku ñu bëgg japp kasso légui légui am jatt yoy def nga sanni ko inshallah su démé yalla defal ko tawfiq amna ba légui mu ngi am lutax yeen peul yi lolou nek sen for man beug na ko xam de wa xam nga peul soko foko fek ci Allah lañuy nek xam xamu jatt def am fuñ ko donné ci Allah bi te du ngeen ko waxe dedet lolou suñu secret suñu bir lay yam jeureje amna solo buma set loy tam ki nga xamanteni moy Seigne Thierno limi fajj ay jangoro bari wu yeen jangoro ngay fajj parce que gis na fi ño xamanteni dinañ fajj 20 jangoro 30 40 yow yeen jangoro ngay fajj wa alhamdullilah amna jangoro yo xamantene sax xawma tour bi bakoy fajj ma sha Allah waye amna lo xamantene tamit don nañ ko yalla may nañ ko te kep ko xamantene jef lañ ci nañ ci insha Allah taala ludut den ko juddualé yalla dina la defal tawfiq muy comme lan moy li nga xamantene moy new katan new katan kep ko xamantene juddalé woko amnañ ay sunguf su tuti suñ lay jox da ngay ut yapp nga togalé ko insha Allah boko nané nga lek yakko bi témérat ak ñaar fukk soko dundé bi nga mëna and ak say soxna ci carton yalla té joni joni lay doon lolu amul lu efficace lo xamantene dang koy gis tay suba do ko gis da fay sax ci yow inshallah taala inshallah da fay sax ak ban jangoro ak li nga xamantene mom moy hémorroïde hémorroïde waaw lolu bu nek ci biir ak ci biti dang koy safara bu wër ci carton ak yalla inshallah taala inshallah taala waye jangoro yo xamantene tour bi sax xamoko wax deug yalla lolu xamoñ ko lolu fi yagalé ci voilà rappelé ñu numéro yi defena mi ngi non ci écran bi rappelé ñu numéro yi 77 929 27 24 benen bi ci dess 78 16 84 84 84 84 voilà numéro yaangi nonu numéro Thierno ñu mëna and ak mom gis ngeen ko légui liñ ci am dafa gatt waye nak danañu déllu ci wat lo xamanteni duré budul yag lay doon Thierno lu jëm ci walu ñaan ba tay ci lay jëm parce que bari na ci lo xamanteni nit ñi dañuy am ay jafé jafé parce que xam nga nit mënul dëkk ci té jili mbay ba paré té né amo lo fayé tay yag nga fa lol lan moy sa relation ak nit ñi nga xamanteni yang koy def ak ñom lan moy relation alhamdullilah luñu relation roxé ba ma mëna indi watal sama feuy wa so ñu mëne suñu relation ak bindef yalla yi moy rek comme ci limu yaré jëflante ak jami té yalla rek tax Seyna Omar bes ci xari yonent bi xna ko nga fexé rek ben nit jubé ci yow mo gën adina li ci biram nga fexé ben nit rek xajum faju ci yow lolu mo gën adina mak li ci biram nit ki jaxlé yakala ci yalla tax nga fexé fajajum rek ci yalla tax ci lolu lañ yaré ci tank yoy lañ nek te insha Allah taala kep ku ñew dinañ jëflante yow ci lolu da nga jot sa ciakutef insha Allah amna solo mbokk yi nga xamanteni ño dekk bitim rew itam da ngay faral di jëflante ak ñoom wa alhamdullilah ci fu nek ci Europe ñu ngi jëflante ak ñoom bu baaxa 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 baax ma sha Allah ñu ngi jëflante ak ñoom te yalla mo ngi ci sutural ñu ci am tawfiq bu baaxa baaxa baax insha Allah taala gis na legi jaaro bari na Thierno da fay defar ay jaaro wala wa jaaro ñu ngi koy wax ci arab moy khatim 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 moy li ñu kasté motax ñu tuddé yonnate bi sallallahu alayhi wasallam khatimi nabiyina ñu tuddé cheikh tiyane dana khatimatul awliya moy lu kasté jaaro yi nak alhamdullilah bari na waye ñun jaaro bi ñu am bi nga xamantene moy ciosan mo wër magni mom leen yoré moy kasté mbiru nit ki li nga xamantene dajé won na ci yonnate bi yalla def ko ci yonnate yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam li nga xamantene nek na ci yow mu nek ci man mu nek ci keneen ci ay mbax mon nga ko dajalé nga def ko ci jaaro bi yaangi dégg jaaro bi ñuy wax jaaro nit ci suko téy su rombéré nga xamné li jaaro la yaangi dégg
yaara boobu ñu ngi koy defar ñu ngi ci jàppale jaamu yàlla yi fu nekk te képp koo xamante ne am nga ko insha allah taala di nga xam ne lii jaaro la te foo romb dinañ xam ne am na lu soppeeku ci yow fi may jeexale daanaka mooy ndax ceerno li muy laaj bari na wa alhamdulilah ñun daal dañuy jëflanteeg jaamu yàlla yi te yàlla tax ci loolu lañu yare ci loolu lañ nekk képp koo ñëw insha allah dinañ fexe sa haajo faju loolu mooy suñu objectif loolu moo la gën a yitteel loolu moo ñu gën a yitteel ñu fexe haajo jaamu yàlla yi fajoo ci ñun loolu daal mooy suñu objectif d' accord donc képp koo xamante ni néew kàttan sonal na la wala li nga xamante ni moom mooy hémorroïde sonal na la jéema la contacté ki nga xamante ni moom mooy Thierno Ba dëkk Djili Mbay ca boori brioche doore ba deuxième porte may wax nag ne à part ñaari jàngoro yi ku ko yóbbul nee na moom xamul sax tur yi donc nañ ci def attention bu baax a baax bëgg naa koo xamante ni dafay wax ne nangam lii mënuma ko di wax ne itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci ñi ñuy indil mbokk yi fii ndax léegi jarootul ñu indi ñoo xamante ni xëy na peut être dañ ci am rafet jot mais nag bu ñu ko seetee ba ci biir am na leneen lu ci làqu moom nag mu bokk ci ñi nga xamante ni surtout cadre nopp diggante sëy jëkkër ak jabar góor ñu bari sonn nañ mais jigéen ñu bari sonn nañ ndax Thierno alhamdulilah ñu bari sonn nañ waaye li ma la wax rek dañ ci amoon cas boo xamante ne ñaanal suñu yàlla mu dal ñu nobbi diis na am na doole yaa ngi dégg képp koo xamante ne daal farata ak jàmm ak xewinoo incha allah dina defar loo xamante ne incha allah dina mel sa digganteeg sa borom kër dina mel ne lem buñ suukari incha allah taala sa digganteeg sa borom kër même bu la wanee ginnaaw dem même fu monte nekk noonu moom amul ku mënta jàpp si adina bi incha allah jat moom nekkal ku la neex incha allah suñ paree ci yow su dee sëy la wala am loo soxla ci nit nekk loo xamante ne yoon may nañu ko suñ diine may nañu ko incha allah taala dañ la ko defal waaye dañ koy segg nekkut ku nekk rek dañ koy defal parce que am na ñoo xamante ne xol bu ñu yore am na loo xamante ne soo leen ko joxee dinañ ci lor ay jaamu yàlla te si boobaa ñun am nañ ci responsabilité bu rëy suñ diggante suñ borom te noob dem na ba ci bërëbu liggéeykaay yeeg ñoom seen fu nekk ngay xëccu ko it ci kenn sax bëgg koo jot loo soxla daal joxal turu tubaab ba bu dee tubaab laag nit ku ñuul ñëpp day yàpp tubaab laag nit ku ñuul waaye nit ku ñuul ni ñu koy noobee ak ni ñuy noobee tubaab du benn loolu à suivre lay doon incha allahu taala bu dellusee beneen yoon ma fàttali leen numéro rek 78 la 77 292 frappelé ma numéro bi 77 929 27 24 929 27 24 mu ngi noonu ci écran bi wala 78 016 84 84 wala nga waaxu ba fi nga xamante ni mooy cité Djili Mbay fa patron yi dëkk moom fa la dëkk xaw ma lu ko fa yóbbu nag beneen yoon dina ma ko wax ma bàyyi la nga tàggoo mbokki téléspectateurs yi alhamdulilah rabil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla mouhamad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla yàlla defal Sénégal tawfiix defal adina bi yëpp tawfiix julli di fuñ mënta nekk yàlla may ñu tawfiix ak tashir bi himmati maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla suñu émission bi képp ku ko seetaan yàlla faccu haajo wëlis ngay woote sax wëlis ngay ñëw yonte bi mën na loolu yan na ko yàlla def ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne yàlla teg na la nattu yàlla teggi ko ci barki alquran ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal la tawfiix ak tashir bi himmati maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته 77 le 929 27 24 wala 78 016 84 84 mooy ñaari numéro wala nga waaxu ba ci adresse bi nga xamante ni moom laa la wax fu ci waay mën a nekk rek ak lu la yitteel bu ragal dara ndax nag macha allah yàlla may na ko xam-xam lool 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 surtout nag góor ñi moom dañ koy xaw a mere waaye nag noonu la jigéen ñi itam dañ koy xaw a mere ndax góor ñi dañ fay dem ndax léeg-léeg nga bëgg a léewtoog nit dem ba ci biir mu bëgg laa wor yooyu yëpp mi ngi ci biir te nag macha allah li ko yàlla dénk daal bëgg na ko bokk ak mbokk yi mbokk yi fii laa leen di tàggoo jox leen rendez vous incha allahu taala suba ñu dellu siwaat ci cas bi niñ leen ko waxee rek ni ki démb damay ñaan rek ci kàttanu yàlla balaa suba yàlla naa jot koo xamante ni daf may avisé ne Marem Faye Sall jël na kàddoom wax ak mbokk yi nga xamante ni ñoom la mbir mii dal wala namm na leen a jàppale ji ndax nag wax naa leen jamono bii day metti lool ndax ki la daan dimbali bu fekkee yàlla jël na ko yàlla day toog di la xool ba xam ndax di nga ànd ak ngëm am déet bu boobaa nag doomu aadama yu la fa fekk jàppale la ngir ngëm googu mën a dëggu buñ la fa fekkulee rek day daal di ñaaw kon yàlla nañ ko dégg dégg ko ci ki nga xamante ni mooy ministre des Sénégalais de l' extérieur ak directeur des Sénégalais de l' extérieur Sori Kaba nga xamante ni dama daan ànd ak moom di xeex ci taxawaayam ci Sénégalais de l' extérieur kon yaakaar naa ni jamono bii nag bu ma noppilee rek dina metti lool ci man ndax daf may gàcceel
jangene def mbok yi rendez-vous suba ci katanu borom bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fi amanillah jangene def